li mu wax ci laylatul xadri mu ne yàlla wax ne inna anzalnaahu fi laylatil xadri wa ma adraaka ma laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajri mais yàlla la mu wax ca saar booba la ko ca ñor mu ko doon wax lan la wax na ne guddi gi am na njëriñ lii waaye guddi googu lu ca xewoon la xewoon ca guddi ga mooy ci la wàccee téere bi ndax léegi wàccee gi ñu wàccee woon téere bi chaque at day ñëwaat wala guddi ga moom mooy ñëwaat yàlla li mu xam le mooy ci guddi googu la ko wàcce guddi googu nag ak njëriñ lu mu mën a am yàlla ñun waxuñu way gëm yi ne leen yéen guddi googu fexe leen ba xam ko di ca def nangam ak nangam loolu amu ca ndax soo demee ba tey ñuy surat 44 ñuy suratu duxaan soo fa demee yàlla waxaat na loolu ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka di wane ne téere bi wàccee nañ ko ci guddi gu ñu barkeel loolu muy leen soo demee tamit ba tey ci suratu baqara yàlla di wax ci weer wi nga xam ne ci la wàcc muy suratu baqara muy surat 2 ay 185 yàlla wax na shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu ba fa aaya ba yàlla ñëwaat di ñu xamal ne ci weeru Ramadan ci weer woowu ci la wàccee li ñuy wax alquran kon léegi loolu mooy wane na sax ci loolu la yàlla di jàngalee ne guddi gee nga xam ne da koo barkeel muy guddi gi ñuy wax leetu xadri ci biir weeru koor ca la newoon mooy guddi ga nga xam ne ca la wàccee alquran ca bopp yàlla loolu la ci jàngale. santaane wu ci benn xew-xew santaane wu ci benn jëf santaane wu ci lenn su fekkee ne gis na fenn fu ci yàlla santaane dara na ko indi wane ko te loolu amul. ñaareel bi moo di ne kori ndax borom bi moom dafa waxoon ne rek nañu matal lim bi wala dafa am feneen fu mu ñu wax ne kat nañ ko feete. loolu yaakaar naa def nañ ci vidéo yi ku ci dem di nga ko fekk li ñuy wax laylatul xadr ak korité am na ci benn vidéo buñ ko boole. korité moom li nga wax léegi moo ci ne ndax dafa am feneen fu ko yàlla jàngale fu dul ci aaya yooyu mu nekk nag question bu mat a laaj nag ndax soo xoolee diini xëy na loolu wax nañ ci ay wax yu yaatu bi fi yonent bi bàyyi ko bañ dem ba benn jamono bi gars yi dañoo nekkoon ci logique gu créer benn civilisation comme di ko royee ci chrétiens yi ak juif yi moo waral ñu créer ay fête ak créer seen jour du Seigneur rek yooyu yëpp daanaka looloo tax ñu créer fête yooyu waaye soo ñëwee ci alquran aaya 185 ci Baqara lii yàlla wax rek mooy li may wax nii yàlla dane shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum shahra falyasumhu foofu la yàlla ku seede ci yéen weer wi na nga ko woor waxu la su matee na nga def lii na nga def laa na nga def lii na nga sol sa yére na nga jaar fii dem julli ji def la nangam waxu ko fenn amul fenn na fu ko yàlla jàngale kenn du ko fekk ci téere bi yàlla ginnaaw gi mu ñoo wax ne wa man kaana maridan aw ala safarin fa hiddatun min ayyaamin uxra mu teg ci ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra wali tukmilul hiddata wali tukabbirullaha ala ma hadeekum wa laallakum tashkurun nga xam ne yàlla mi waxee ne koo xam ne nag dafa feebar wala mu nekk ci tukki ne lim yeneen i bis mu teg ci ne nag yàlla li mu namm ci yéen mooy lu jàppandi waaye nammul ci yéen lu jafe mu jëm ci kan ki nga xam ne dafa feebar ak ki nga xam ne dafa nekk ci tukki ndax soo feebaree munoo boole feebar ga koor ga yàlla na yow nammul ci yow lu jafe lu jàppandi la namm ci yow soo nekkee ci tukki ba mën naa métti yàlla na la man namm ma ci yow lu jafe lu jàppandi laa namm ci yow kon limal yeneen i bis li tax ma lay limloo yeneen i bis mooy lan wala tukmilul hiddata ngir nga matal lim bi ak ngir nga màggal yàlla ci li mu la gindi ndax kat yow ku gëm nga ni fi la yàlla yem loo nga yem xaajoo sa diine toppoo benn àtte bu yàlla àttewut bu yàlla jàngale boo xam yàlla joxewu ci ndigal comme li yàlla wax man lam yaxkum bi ma anzala allahu fa ulaayika humul kaafiruun fa ulaayika humul faasiquun fa ulaayika humul zaalimuun nga xam ne yow àtte woowoo loo xam ne yàlla tëralu ko xaajoo sa diine defoo leen na
kon yow ku gëm nga yaa ngi sàmmante fi yàlla yemal ay mbiram mu ne kon ak it way léeg-léeg mu teg ci way tukabbirullaha ala ma hadakum ak ngir nga màggal yàlla ci li mu la gindi mu teg ci ne nag wa la'allakum tashkurun mu teg ci wa la'allakum tashkurun mooy takat mën na am ngeen delloo jukkal kon yàlla li muy jàngale moom lu leer la waaye li ñuy wax korité kenn du dem ci alquran fekk ko fa amul ci alquran ba alquran mat